Balla Gaye 2 ak Siteu fii lañ toog ma ne la Balla Gaye bu jàppee Siteu da koy daan. te fii ma wax ak yow waxaatuma ne la da koy daan bu ko jàppee da koy lekk. dégguma si. te loolu ci xam-xam laa ko teg bu leer nañ. dañoo toog fii ma ne la. Franc bu jàppee jàmm séeréer si jàppale ko. bu Franc jàppee Ama Baldé da koy daan. loolu waxoon nga ko Lac de Guiers 2 Ada Fass bu mujj Lac de Guiers 2 Ada Fass dafa mujj sax dafa am samay ñitti bopp yoo xam ne dañ lay woo di la ñaan ngir yàlla bu làmbu amatee bul wax nangam ak nangam waaye bii maa leen ko ñaan kon bii tabax Balla Gaye 2 bu jàppee Siteu da koy daan. moo xam ci réew mi moo xam ci bitim réew. mais si na ak Siteu li mu def performance yi mu def diggante ak roi des arènes diggante ak lépp. non loolu kay. loolu kay bu la neexee man duma carte waaye bu la neexee tegal. ñu bari. billahi buñ la gañee ma fay man duma carte mais dama ne la bu la neexee tegal bu dee 10 millions. bu ñu lambi Balla Gaye ji ak Siteu maanaam loolu rek laa ci wax Siteu bu dof loo ba bëri lamb ji maanaam Balla Gaye da koy daan te du ko daan dànk sax bu ko daarul ñaari jël sax lay wax. sëñ bi dafa di nay révélation de maanaam Siteu daal bàyyi boo kon mu dem defaru jiwaat loolu laa ci gis bi sëñ bi am na beneen combat bu juraat coow bu rëy ci réewum Sénégal nag mooy Liss Ndiago ak ki nga xam ni moo di Ada Fass sëñ bi combat boobu jur na coow de. waaw combat boobu incha allahu taala dinaa wax kii daan xam nga man fan yi ci ma nekkoon daa bari te ñu nekk ci di ci liggéey loo xamante ne si maanaam ñoo ngi ci waaye incha allahu taala bu desee ay fan yu néew di nga jikkaat fi man la diw mooy daan.